Joko Events, une agence de communication et de publicité. SAS Creative Design, votre créateur de design 100% infographie. Kaisulu, votre boutique 100% mode, vous présente votre sketch comme Gentle Park. Tahnija muti saku jio anya wan ngenyun wi wah ngenyun lepe di sepir alquran Ndai mari. Ndai. Ndai mari. Kai. Tolong. Biayamu. Ah, ndai mon malo won. Ndax yow Yalla fonou la nek sama aw. Nek sama xarit tamit donc mënu ma def lenn lo xamne tok ma ngi waxtaan ak yow deug la am dit donc la mu nekk sama digënté ak rokay andi jaay rokay mom lo ci wax nak rokay danaka demaseti wajur waxtaan ak wajur man nak sama xel dafa nekkon ci fasé ko dédé bu def la won sama xel ci loolu la nekkon Oke, sih. Xelu xalé di jukki mo mukk. Say mo waxe nak ñaan ma xelu xalé. Mo waxal ma ma xelu xalé. Dëgg lay xalé nak. Ndey, ndey. Xalé mi ngi ci ginaaw yaar ñu bool. Da ngay dégg. Gis nga rokay mi du am dom yu toll ni mari. Nga xamne mi ngi waji sey. Ñaan ma xalé la. Da ko téela am rek waye xalé la. Da ngay dégg. Fu mu toll ni nak. Yalla xamne ne sama xel fa nekkon ci fasé ko. Dédé bu def lool xola ci mari. Da mi deg ndax dama yakane jigen da ngay seyte yalla tax sey ngir sey njabot am deet deug la teet wewu ko bu sel bi buguma di def lu ñaaw n'est-ce pas deug la wa tax na nak dina wo oustaz kante zamu ñu mu wax ci mbir mi tax bëgg na mu wax ak rokay ci bopam deug la mo da may deg deug la mu fonk seen bi ta xamne jigen taram yeb sey la sey la mom bi lay deug la tay moko fason tam day dem tok seen keur kep di taxawal di commencer wat a zero waaw bi lay deug da muy deug mi jappé ko bon deug la mom way na ci rew koor bi ni dama ci def lu ñaw dina tok nak fexé ba kante ba oustaz kante za ñu don waxtaan ñu xol ñu koy jël jëm mu ñew te bëgg na bu ñew mom na waxtaan ak mom billahi mu bayyi yi muy def deug la mom xamal ko li sey tek ko ci yoon deug la ya mi deg mu fonk seen ci deug la wala la mo lu may wax mais bu lon lolou yalla xamna bu lon wer ko yow bi kon dama kay fassé dedet bu ko fassé da ngay xol ci mari boko fassé du neex mari di lolou man xam luma jaxal nday dal mo tax yow nga fonk ma tek ma sama place te mom munul lol wa mom day xalé xelu xalé la ni xelu xalé billahi xelu xalé roxé bo waxtane ak mom rek xamni xelu xalé deug la yow ba lolou kasse la yow da defal lolou oustaz boko woyé deli ko rek la lay wax kenn dula ne waccal sa jabar oustaz ndiogou kanté la bay li ma gëna neex ci yow moy fu la soxla ak la tew da sa oy fay ya bax rek ñu contane ci yow nak lool ndax say waxtaan dina di diglu bu baaxa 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 baax di la bayyi xel bu baax waaw ndax xam xam kessa ngay waxtaan yalla xam nako machallah ba tax na nak man fuma tok deglu nañ jogu kante moy waxtane fi wala tantu jogu kante fi di waxtan xol même suma jappot ak luma sonu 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 na fa tew tok la jaar xana do ma gis nak may dina tok machallah ndax xam xam kessa ngay wax wa ñu contane ci nak lool ni melni ndax ñu melni yow mom suñu amon
fin kessé sénégal jëm kanam ndax da ngeen ni gindi di yété té nit ñi ci l'islam han di xamni sunna di xamni ni farata ndax tay ji ni may wax yow oustaz wér ko bu ñu nekk ni sa am na ñu xamna xamuñu sunna yu ko xamuñu farata yu ko yalla xamnako deug la té ci yeen la ni jaay la ba xam ko deug la deug la motax na fu mu toll ni content nañ ci yeen lool machallah té wote gi mu la wo fi nak danaka sama mbiw mu soxna la di rokaya rokaya mom moy ñaarel moy ñaarel bi machallah mom danaka feena ñaar yoon dit way eske bi moy ñaarel yoon mi fay ka lool mom ñaawna di waaw ñaawna lool ba tax nak mo bëggon ko fasé dit way señ bi yalla xamna dedet waye de bima waxtan ak sama soxna aw moy mbub ndaymarimbu ndaysan mom ku bax la anam mom ku bax la mi ngi fi mi ngi xamna mi ngi ci nek bi ndaysan xamna nek ñu mom ku bax la sama xarit la waaw ndaysan aha bima waxtan ak mom mom mo meune ah ni jaay bul ko fasé dedet deug la xam mom da bax ndaysan da fay tam lo won meune bul ko fasé te ci wéw ko bi nga xol ci wéw ko deug la ma xamna nak waxna deug waxna deug wax wéw ko bi ni mom yaakaala na def ci lu bax bon mom daanaka mom mal day fasé mom fasé mom dafa yéme dafa yéme de ba tax braw la ma bayiko mané nak waye téwul na wo oustaz Ndiogou Kanté mu ñew ba fi ma waxtan ci ak mom ci lolu deug la deug la ka defé nak mu meuna gis ko koy waxtan ak mom tamit deug la mbay jerejeuf mbay jerejeuf bu la neexone li nga bañ ko def waye sa baxay tax bu la neewon nga ne comme ki yalla dogal na ñu am problème am nga doom adam ñepp la yalla ko binu nday mer par yonent bi neena bo méré fekk la nga taxaw na nga tok bo méré fekk la nga tok nga teud bo méré fekk na teul sa jéemal na la ndax mer du gif dafa mer rek waye ko fi mbub jaar mom sa aw bi mom bu fa jaaré de la xar wax deug la olof njay neena dejj ba jam mam dejj ba jam mam bu jame bay dom bu ko jam rek da teggi waye mbub mom ku bax la mom mu nek aw borom ko li ngay ci li ma deggi sa waxtan rek mom neena la bu lu ko ma sa wacc waye borom jigen bala da wacc ko nga dem xol kenen ci bo mom lolo ko arranger waye nak señ bi bu ko ma sa wacc de man de lolo la lay digal fawti na sheikh ramadan bi ñu nek deug la neena la gis nga setan mom iblis njabotam gi fagn tok fagn nek bu yalla to ba kenn ku nek ñew diko jox information ki ñew ne ko papa de man de mam de man de fexena tay ba jaxasi ay nit fexena tay ba diw ak diw jamanté ba kenn dé fexena tay ba police am ci yoon fexena tay ba réew mi jaxaso ñoo ñepp buñ ko waxé day contane waye bu amé kenn ku ñëw naka tay fexena ba tassé day juk fam tok ñëw akolaat ko deug la kon nga xamné loolu contane na ci té yalla neen inna shaytana lakum aduwwun mubin yalla neen seen non bi gëna mak du seen du nekkul seen digënté nekkul jinné nekkul ñeneen ñeneen mu ne shaytana moy seen non waaw mo taxit nak gis nga mbay yow da nga nek nit ku bax li ngay wax ni yep ci yow la nek deug la ndax yalla dogal na sa yobante day ñew ci yow fu ñu nek dañ la bayyi xel ndax nit ku bax nga xam nga ñun yoonte bi dañe yalla dañe ma salakhum fi saha khalu lam nakun minal mursalin wala nakun nitum miskin kunna nakhul mal khaidin mune yalla dañe ëlëk yowmal khiyam ñu nek safara yalla len defal ben univers nek aljana di gis ñi nek safara yalla mbugal gi mlen ni mbugal mune waye la ngay def fu metti fi ñu ñun de nek ñu won ñu bax nek ñu won daan julli nek ñu won daan jox asaka nek ñu won daan wor dañu nekkon ay nit ñu bon daan top suñu bakkel waye yu mini bokko ci wa yalla dogal na bu la neexon nga bok ci ñeneen ñi nga ñak xam ba pare nop tok man waye lo xamul dem laaj oustaz lo xamul dem wuri ko xam nga laaj ko kon nak yaang ci yoon bu bax ñun ñi de buñu duggé aljana yeena tax doom laaj yu tax ndax ñun buñuy walaté ana ñi ñuy deglu moy yeen waaw ndax yoonte bi jamono bi mi beugé beug mbokam ñew fekk ci diiné yalla ne ko ñi duñu ñew mune ko tax mune ko summun bukum noom yeen foom la yar ñoo mune ñi ma kasu sen nopp kasu sen bu duñu dégg duñu gis lo wax duñ ko dégg dëgg la kon nak yalla moy xol ku ko neex ci jàmm mi mu soppi la kon nak li nga def ni dañ cey contane trop kon nak buma suñon ah sa sonno soosi de mom dinañ jëm jëli ko fam nek wala ñu dem waslu ci ak ba mu ñëwaat ndax xamna dafa mer rek ndax bo xolé ci islam limu wax ci jamono ji sax lañuy gis nit ñu ko fassé ko mu dem mais lolu islam waxul lolu de islam neena nit ki boko fassé day tok ci kër gi am fa dir bu dir gogu maté nak ci la wara def
Deug lu sass sass contane na ci yow lol li nga bëgguna deug deug nako wa contane ci yow oustaz neena la yow ñak la xam woo deug la ñak la bañu deuglu woo deug la yalla xam nako deug la ndax yow kula deuglu sa waxtaan day dugg ci xol deug la téré ngay waxtaan da day dugg ci xol nit ki day bëgg day contane même nit ki bu mayon sax bu la deuglo yalla xam ne da ngay del ci wat xelam deug la day nek ci yoon ba deug la te li nga wax ni yeb yalla xam melaw na sama soxna mais billahi wal li mo li yeb sama xol wacc na deug la hein mer yeb dañ na yalla xam fu ne yakam fu na ko dem jeli sax bandi te yakana ni oustaz nak ya ma kay jeli li andil mako inshallah amay de xaaral leg mo mo soxna mbub hein ndessa da mo nu yent ak yow deug la nday mari nday ma da ko xala yow oustaz oustaz jogu Ma ngi wax yow legui la jogu deg baatam na deug la kay la si lo ne way ñi sant yalla sama nan la lu bari bari ma nan la so ma sha Allah ñu la ma sha Allah ko ñi ci ko dugul rek ba yu tamit yaay goor goor may goor goor ah goor goor bu baax de lo mënon daw dal fexal ba ren na yok wa ndax yalla bu la yalla natto wek nga bok ci ñi xamne ño fekke ren kon nak ko santé yalla amna ko daxone jaamu yalla daw fekke ren fekke wu ko de kon nak yow mi yonam bi yow mi xamne yalla natto nga fekke ko sans la Du coup, la communication autrement.